yëpp sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee ñëpp am beeg xus beeg malachon tu vois taalibe Sonko tu vois maa ngi bëggee ñëpp namoon naa leen gëj naa def vidéo xam naa namoon ngeen kanam gu ñaaw gi maa ngi nii kanam gu ñaaw gi temps yi Gambie laa nekkoon quoi ak karaw sud jamaïcain bi tu vois mais ñëw naa jóge naa Gambie parce que Gambien yi ñoo ma owoon foofu mu am fa def mais damay ñëwaat parce que am affaire yu ma dégg ci côté passeport diplomatique affaire yooyu noonu quoi mais léegi balaa may sori damay wax suma sponsor bi muy club mobile ki ko yor mooy Jim fële ca Wakaam day jaay iPhone 0 ba iPhone 13 bi di génn soo ko bëggee mu jaay la ko te iPhone bëtëram du gaaw a wàcc maanaam ay chargeur da ngay def lu la neex du gaaw a wàcc soo ko bëggee mu jaay la ko détail soo ko bëggee mu jaay la ko en gros numéro mooy lan 77 515 15 16 club mobile boo demee Wakaam moom kese la fa moo fay joxe iPhone bu la joxul iPhone moom da ngay dëkkee di chargé bu la neexee nga ñëw jënd si moom jaayaat xaa ko pare amatul nekk fa waa Europe même portable mënoo portable demal fële Wakaam nga am portable bi Lil Wayne di téye portable bi Joe Biden di téye sama gars yi noonu laay ñëwee ne saraax wax ci lii xew ci politique bi muy Bougane ak Adji Sarr ak Thierno tu vois fi may njëkki mooy Adji Sarr ak Thierno Adji Sarr mooy ki def saal coup bi ak Thierno maanaam tey jii man dama naan Adji Sarr ak Thierno mooy ki nga xam ne ñu ko xamul ki balancé kilifa après balancé waat ni Simon te nee na ay gaañan lañ depuis 20 ans xamante nañ quoi mais laaj ñooñu ces deux personnes comment ils font pour dormir Adji Sarr ak Thierno ñoom est-ce que nii comment ils font pour trouver le sommeil ñooñu amuñu conscience quoi damay waxtaan ak suma mère ma ne ko mère àllaaxira de su ma ñëwee laajte Adji Sarr wala an Thierno ñu ne ma ñi ngi àjjana damay commencé ree di jàpp confiance su ma laa ko ne su looy ree man ko dara ñi ma gis nii de bu ñu mënee yaakaar bu ñu mënee àjjana kon mën naa ko am non Adji Sarr ay Thierno ñooñu bu ñu mënee su ma demoon àllaaxira rek ñu ne ma ñu ngi àjjana non damay jàpp confiance y a de ces genre de personnes boo ñëwee àllaaxira fekk la ñu nekk foofu rek jàppal confiance te je me demande comment ils font pour dormir boo jëlee kii comment dirais-je kilifa ak Simon leur acte je condamne leur acte ba léegi dama koy condamné tu vois parce que ku digle sangaay da ngay sang mais da nga koy xool sa bopp parfois nga naan mais nit ki ñëw sa kër comme ça yu benn mbéy jëy fay boo mën ku koy attaayal këram di ko attaayal këram mais kooku mënoo ko rëcc parce que am nañu doo am méfiance seen côté quoi man sa ñaaw njot doo ko fa jëme tey jii su fekkoon man maa ñëw si Simon ne ko alma sa passeport pour ma tukki si day bañ parce que dañu naan excès de piège wala muur bi yebal ko mais li la jege non c'est grave mais je me demande comment ils font pour dormir ces gens là léegi fi may ñëw mooy maanaam Bougane mi nga xam ne tey jii vraiment il n'a fait que confirmer ce que Akhenaton disait, ce que les Pastefiens disaient, ce que moi je disais. maa ngi koy seetaan naan ay jox ay excuses bidon naan ay couleur ak ay sous réserve xam nga maanaam déposer sous réserve mooy lan dafa mel ni say gars di baal ne la booy dañuy baal samedi teg 5000 nga ne naa xool samedi la waa naa xool xam nga ñi bëgg a bokk dañ naan waa booy bind ma damay bokk joxe seen kàddu après ñëw joxe seen cotisation mais kii xam dafa nar a war daan samedi naa xool quoi ndax moo programme wala affaire noonu mooy li Bougane def beneen bi affaire couleur dafa wax ak affaire yooyu ma koy wax ne que Bougane ñun bu ñu nekkee 5 personnes di ànd bëgg bokk même but bu ñu tënkoo ci dara même yow bu fekkee àndoo ci da nga naan la majorité l'emporte yéen a ngi koy def waaye ànduma ci ëllëg bu ñëw ñu juumee nga yey leen mais yow ñëpp waxoon nañ ne yow tóob nga ci des pépins financiers looloo tax nga ñëw dugg ci lii nii quoi maa ngi la seetaan démb nga jàppal même du naakaan ci Macky Sall laay dem moo ma tax a jóg affaire yooyu noonu kii nii yow si Macky Sall nga nekk ba pare may wax nga ne dañ lay jiñ Macky Sall te loolu nga ne loolu c'est pas recevable Bougane doo gis mukk ab caga bu nangu ne man caga la caga bi moo fi nekk nag man kenn mësul fekk góor sama kaw man de doo leen ndox bëgg si fi may kiiwee dafa ne tëpp naa koñ ba yëpp xam nañu caga la noonu nga mel yow ñu xam nañu tóob nga jalu nga nekk naan doo leen ndox bëgg ma si Macky Sall wala ay jooni jooni non gars yi xoj nañ la jotatoo état à la presse gars yi tëj na sa jooni jooni nga commencé jummi léegi jaayal sa ngor mais yaa Sonko doo leen mës a nekk doo leen mës a nekk benn Sonko muy jël li réew mi par force da koy jël mënu leen ci dara tu vois donc traître nga mafia bi quoi donc sama gars yi si yooyu laa bëggoon wax mooy kii Bougane bi pour dire que dafa jàppee kii ay affaire ay sous réserve ak ay couleur lañ ma wax affaire non non dès le début xamoon nañ ne mooy loolu mais li ma ci neex mooy maanaam le flair qu'ont les activistes ay Akhenaton ay Pastefiens ni kii toog la saa tóotaa day bàyyi loolu rek ma ci neex te nag yow dana sedd si gaalu xaj nga ñëw lekk ci donc bu ñëw naan ay Macky Sall la nii affaire yi doo gis mukk caga bu ne man bu nangu ne caga laa waa koñ ba ñoo koy wax rek moom du ko mës a nangu tu vois donc noonu la mel la ñëpp xam nañ ne studio pour le gars demal PDS tamit li may wax ci PDS ñoom Karim Wade waaye ñun Sénégal dañu nar a toog ñi sant ñun ay Gaye ñi sant Ndiaye ñun bokkuñu ci Sénégal daal ay kii la quoi jeu d'échec bu mag yi jëlee après jox kii bu kii jëlee kii jox wala ñun ñeneen ñi on n'a pas notre mot à dire comme ay allemand mi taxaw sama ko xam ñi war ñu nekk président
léegi daal nañu toog naan ay géopolitique bu Niass jëlee sama yaay nee na bu muy jàng lycée ba léegi Niass mi ngi si gouvernement bi waaye Niass xanaa moom rek mën Abdoulaye Wade doomam rek war a falu ko léegi ñun suñu doom waruñu falu ñu jàng ñun yéen moom dëkk bi daal war ko def benn minorité di ko pàccoo di ko def lu leen neex quoi non parfois j'ai honte quoi doo leen ko sama kanam bu ñaaw génn ma la coono maa ñëwaat ci yeneen vidéo